original ay way fi xel sa xol ah original neexal po ta amna gu original 100% pur jus de fruits orange pêche mouillée ananas nak mbay li cocktail bi mom nga da nga beuri won ak tafatine tafatine beuri won ak balage mo wara dajé wat ak mom le 21 inshallah tafane na supporter balay dinañ xamné balla la amal affaire le 21 naka nga gisé combat bi gaay tité lañ balla dé non balla la amal affaire mo ngoy xam nako dañ ñaan tité lo balla non balla man duma tité kenn parce que kon luma la man balla bu mu koy tité moy balla bo xam balla dañu nek UNICEF ki dama balla bu mu bëggoon ci balla xam balla wallahi mom la gisi mom waaw mom la gisi mom dañ koy ñaanal yalla nako yalla ciat cheikhlu lu mu bëgg mo xam coono bu mu ci dajé yalla nako suñu borom may ni mu nekké ak ni mu défé non non la champion défé non tok lelu japp sa ñaam nek ci la wara nek bu bis bi ñew da wone sa bop parce que ciat moy lool waaw ñu ngoy ñaanal bu grand yalla na la suñu borom sutura sa ndamlé boy de gay nan tafatine num tollu tafatine tollu yow lan la lay def day daw say rama lol dawul say mais dawal nga musa bu mu juddo ba leg nga musa deg tafatine da ndaw dama lay laaj tafatine bamuy am sidit dama na tafatine bamuy am sidit la la wax bamuy am sidit am doole man tafatine nak balla gay bu ñëk ba bo ñu ñëk beure bo may sénateur mu xol ama neex bo may may tok di julli waye tafatine mo romé dama fon dem du mala ka rom barki alcorane karim wa ko ndum don ko lolou ragal balla luñ koy joyale na liggey te moñu ci ñu ngoy ñaanal yalla nako suñu borom sutural dafa dafa décider de wa ragal luñ lolou yow xamna doom du walesu yow koku malfaiteur la de malfaiteur la ko tuddé légui mom balla dara wax ni ni da nga bëgg wax yow numa déggé tafatine dafa nek dafa am problème goor gu su rukku bi xamoo len lu mu nar sax koku man ma xam lu mu nar barke serigne touba ma xam lu mu nar yénelako non mal fa de nekul de nakul da ko jëf ma gis la la wax man tay suma neme ba ñeme jaxaru gri beuro lu beure beure yalla balla gay jeune parce que inter buñ nekkon yu beure beure mayuma dara yow xamna luma la wax mayuma dara dara ma ngi ñaan yalla ko suñ borom sutura sutura yalla rek la koy may way koku xol koku mbeugé rek la ko gaay topé way def na lu wara def yépp gaay mbeugé rek lañ ko topé acha journée alburakh le 21 wa ñoy non lo suñu journée la bo xol ku su melni sama xar sama doom lay malo serance da ci beure sama doom zoxob da ci beure sur bob sama journée la sur bob luñ la wax amako ci def ra xamal mako ci def mako mo waaw na xey la la lol dina neex dina yeug non dina leer yeug bob ma yep la bob la ñep di xaar mom ci aduna wa lu moy xam nga moy tej saison alboro non lolou ki la man xam na man la dem midi midi lay dem tek sama sumi kay tok sumi kay malaw ma zoxop xaar ñu bari spécial ñu daan zoxop moy beur malaw moy beur ba préparer zoxop beur spécial bi ko koy spécial no xam ko koy beur ko sa dugu ah do mu yaay ajo ajo xala jola bi ndam rek yow yow xam na man yow rek lay top bir pikine yow xam na lolé yow yalla na suñu borom defal ndam may la sutura aduna ak alakhira spécial non ko sama combat la yow man dama man dama yemu man kon ñaar combat la fam xawma juro xawma ki am ko ñaar yalla ko sala sutural koku borom ko or bi boyña grandeur man def ma dépasser boyña gis na ñum la taxawo ñoo ci stade bi ëmbula ma ngi sa gaay di ko togn ñu na ko pendant avant après mo yéré bi mom mom da béni li mom lañ soti affaire non déguma na peul lool moko war dina peul walla gina lol muy def non damay bëgg bu amé combat ma def non waye peul yow yaangi ci lamb yaag ci lamb dañay dem ba jëgë ñaar mbeuri ñoy dem bana ragal bo dem dañay dem dañay bëgg dem dañay bëgg dem nanan man suma boñaw tay bu déglu won ay wax bu déglu won ay wax du ñëw légui nak xol tay imagine bu ñëwon safana mën nañ ko seuf comprendre xam nga mën nañ ko seuf légui nak lolay waral ni day bëgg way day tok pour ma pra way nek xolam xolam du tok xolam day nek fo way jëmmam moy tok comprendre kon mom nonu mu def grandeur bobu def non man warna ma ah warna uma se warna kenen kenen parce que mom jitt na def na luñuy def rek ñun nañu libérer rek ñuy and mbeuri nañu libérer bayñu buñu libérer voilà buñu libérer bayñu rek ñun nañu gérer luñu wara gérer ñun ñëpp diw bayi diw def na li tay man kon luma lay wax rek wallahi duma na tay am serigne yu bari yo xamne man su ma déggon tétalu serigne boña bu ñëwé ci combat bobu mo mbëkk ko nako juggé fi kon luma lay jox rek kon exemple bu ma lay jox rek waaw kon exemple bu ma lay jox kon nañ bayñu
wala yakari nañ baye ñu and ci jamm salam nit mënul xañ kenn nit mënul may kenn yalla suñu borom muñ sax buñ fi indi moñu mëna may moñu mëna xañ moñu mëna ayta légui kon bu avance bi ñëwé nga jël de xëñu ak mom wajaat lañu fa la légui ni wa kon jeex na avance bi nga jël fa la légui ni dal bu avance mom xala mom mu bañ non kon man bu nduma bañ ci awa nel bi tax ndel bi nga jël ndel fo ne lu xew ah ndel ko dalay sonal wala ndel baangi rek man dal xawma xam na may jël rek ken xamul li lan la mon dal xawma lan mo ra sa xel bi jig jig rek nek ci ndel waye ndel bi xawma fal la ko topé bot bi day metti wala metti non ko la ci jël ko 75 millions lamb 75 millions mu no dem non do jël ko ci bu jën bi kañ lañ koy bis peul bu la ko sama lañ ci way peul bayil non way peul def ci code way peul de mo la gëssé sa sama la ba ciew jeun bi la jëgë nek ciew jeun bi dara yak sama and peul wëlen ma barki sëñ duwa ku ci tak jabar ah ñew leen mu doon formation bi barki sëñ duwa kenn du mom non peul sant na nak wa gambi bu baax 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 wa gambi ma lay sant bu baax baax wax dëgg yalla ma lay ñaan yalla na suñu borom defal jamm agam gis na luñu ma taxaw bu baax wa ak kep ku sam fan ci kërëm nek wa asem gis na dem luñu ma taxaw ku su mel docteur mëma xamna ñom dam cham ñom elage xamna ñom aldom xamna gaay yépp sama xarit d'enfance yépp gis na di kérok luñu ma jappalé comprendre ku su mel ñom ivra ñom motala xamna ku su mel jëmi nour la dama ngoy sant bu baax baax diko gërëm bu baax gis na nu taxaw ci combat bi comprendre di gërëm amadou états-unis ma ngoy sant bu baax baax diko gërëm wa di gërëm sama ben xarit bo xamni dafa yalla muy xalin ala jaay bayina ko a vie waaw bay ko un mois rek ki warna am combat du ñeu soti ma bouteel ak yoy taxaw ci organisation bi mu nda nek la la wax mom moy lolu ba arburax day dogo ñeu ki ma ak mom lu yag la mo géré porte bi de lu mu nda géré la arburax 2024 la ma ak mom 2008 la ma ak mom ala ya def li wa mo def li demba bal la newu fi ba du neuf keneen ne mu wara ñew tak ndigam soti ma galaaj bi waye bayna ko a vie dama na la mer mak sax mu lu tax bama bal ko billahi wallahi contane na nak bu baax ba pel di geureum wa pikine bu baaxa baax di geureum ku su melni tafanar ku su melni père baaxum ku su melni sama magzil balle xamna ku su melni père bass xamna ku su melni père eve boxeur ma ngoy ñaan yalla ku su borom defal jamm sant na yalla bu baaxa baax sant na ku su melni del alin fall ivra señ mor cham xamna so wa kambe ko su mel tafa alam da tigo bas fad gaynde lamine tambedu xamna malaw sera sa fandum mo tombo sama wa ekri ñom soko balde xamna ñom pokola ñom ba ko balle ñom pa bi soku comprendre di gërem ñep di gërem ñom Souleyman Mbaye xamna di gërem Badara ma leen gërem bu baax baax ñom Boy Jill sama ekri ñom ñep ko sey ñep entrepreneur yi ñep ma leen gërem di balu ak ñep ku mo lim rek dama ju may sant yalla bu baax baax ñuma jappale ñepp ma sant bu baax baax di leen gëreum jere jeuf yaay goor ga ci ruxu bi non digal ko mom non non bala gay mo wona bo demé do na goor bu ci ruxu bi mom moy reere goor bu ci ruxu bi tay dafa côté dé waji tay dof la dé da ko kulum nak may sant yalla bu baax baax nak wax deug yalla ay ca mbokk yi jere ngeen jeuf ni lañ koy défé rek sa su nek di jaajeufal ama balle sama xarit bi diko ñaanal jamm waxal ci ciéb bi sa sul bala ciebu kot la ay ci diko jaajeufal diko contane diko féliciter di encourager ki nga xamantene moy Guiri Bordo le grand champion machallah bu ko neexone du bo rek ama mais ñew na def liko war remplir contrat ken djepio le Guiri li nga wara def yeb def nga ko demériter wo dila jaajeufal dila ñaanal wër ak wër la lambang ca kanam papa bo jina tamit mang koy masso bu baakha ba yalla na fi yam nak wax deug neex yalla majji majji numero 2 nit ku baax mais nak ku dul may sa bop lu yalla may nga jël di jaajeufal Mansour le grand cadreur mang lay jaajeufal dila contane di jaajeufal diaspora bi di jaajeufal wa Kaolack kep ku ñu suivre ci Alburakh rek pol bu rafet mo ngi lay ñaanal jamm dila bëggé dila contane di féliciter wat sama doom sama xarit moy Liss Ndiago journée bi kep ku ci daan ma ngi lay féliciter ñiñ daan ñu ngi leen di encourager te xamne lamb non la ñi dañuy daan ñi daan di leen wax jaagne jëf merci beaucoup original ay way fiqal sa xol original neexal po ta amna gu original
original, 100% pur jus de fruits. Orange, pêche, mouillée, ananas, et mbaye. Li, cocktail bimoum.